الحمد لله واسع الرحمة كثير النعمة غافر الذنب قابل التوبة والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وبعد. إخوة الإيمان بادروا بالأعمال الصالحات وتوبوا إلى الله جميعا قبل فوات الأوان بلا توان لمحو السيئات وكسب الحسنات. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Bokki ñi ngi sant yalla mi ci yërmale ñu yaaji ak xéewal yu bari mi jéggale bakkaar yi te nangu ku fi yàqu defal te nangu ku fi yàqu woon te bëgg a baax mu may la ko mën a baax. Maa ngi julli ci sang-sangi Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci li yàlla bind tey ndaw bokk julli di na ngeen gaawantu ci def lu baax te buñ ko waajal nañu tuub ñun ñëpp delloo suñu bopp ci suñu borom balaa yeex ñu ñuy delloo suñu borom. Lan mooy judd ci tuub yi tey def lu baax li mahmi sayiat li jotoon a yàqu yàlla da koy defaat la ñu bonle woon da koy efaase wa kasbil xasana mu bindal ñu lu yàqu woon la bu ko dindee ba pare defal ñu fa lu baax kii neex naa ñu bon yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladhina aamanu yéen ñi nga xamante ni bi nangu ngeen ne may seen borom ngeen gëm ma tuubu ila allah yi jot na nag ngeen dellu ci seen borom caaxaan yu bëri la tuubu ila allah yi bàyyi leen li ngeen nekk nag ku nekk ci lu baaxul nekk ci li baaxul ba li ñuuloon tàmbalee weex ba nga koo baax tawbatan nasuhat na tuub gi set na na sell ndax tuub naa ko bu pare te bàwwoo ko mun ta nekk ku tuub dara na koy ba waruy anas ibnu malik radiallahu anhu anna waxshiyan qatila hamza radiallahu anhum kataba ila rasulillahi sala allahu alayhi wa sallam min makka inni uridu an aslam walakin yamnauni an alislam aya fi lqouran nazalat alayk wa hiya qawluhu taala walladina la yadruna maa allahi ilahan akhar wala yaqtuluna annafsa allati harama allahu illa bilhaq wala yaznun wa man yafal dalika yalqa athama. Anas biñ xam ñun ñi Anas biñ xam mo nett li mu ni waxshi bi rey Hamza ba mu nekkee Makka dafa xoolaat boppam am lu yëg mu bind yonente bi sal allah alih wa sallam ne ko dama bëgg tuub waaye nag sa téere bi am na lu tax tiital na ma ba ñëru ma tuub parce que kuy bàyyi dara da ngay dem ci lu ko gën li ma nekk moom sama conscience wax na ma ne baaxut bëgg naa koo ba te liñ lay yónnee ma war cee sukkandiku pour bako dama cee gis lu cay sama xel ma bëgg na am ci lu leer mooy fi yàlla wax naa ñi nga xamante ni bii njaamuñ ku dul yàlla rey na nit ci kaw tooñeel te mosuñoo njaa te njaalowuñu ñoonu yàlla nee na dana defar seen affaire dana leen baal
man na ay bi ñet yi ci wax yépp dama ko def kon suma fi ñëwé buma ci gis sama bop ndax man ma ngi jaamu kuru yalla ray na nit ndax ma ray xamsa té and ak jigéen juma takut lima ko def mënu ko li légui nak ma ñëw bëgg dugg fofu luma fi fekk ndax amna lo xamanteni bi man na ko touré ba lolu timi mon ci man ben man ma ini tafa'atu hadhihi al-ashiya' al-thalatha fa hal li min tawba ay bi kat yalla jox limiter yépp dama ko def wa ndax man amna lo xamanteni bi suma ko defé yalla baal ma ci yima defoon indi ma ci li nga xamanteni bi ci baax ni fi lañ nek fa nazalat hadhihi al-aya illa man taaba wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat ay mi ñew ne illa man taaba wa ko defon yene bu tuube wa amila amalan salihan mu def lu baax fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat yalla neena ñoo lu bon lañ defoon dana ko remplacer defal leen ko lu baax xana li dal na xel waye xelam des na amul mbuga leer mu ne ko inna fil aya sharta wa huwa al amal salih mu yonne wat ko ne ko ay bi de neex na lol waye amna lu ci laxte jaar lax na ci moy ku jëf te jëf ja sel ko mom lo ndax man suma ñëwé lumay garantir ni suma ñëwé dara def na ci sel hal aqdiru ala amali salih est ce man mas na def jëf man na def jëf ci sel parce que chaque la ci yalla nok fa nazala ta'i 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 inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yalla ne ko di wax ak mom di wax ak ñep ni yalla dana baale bakkar bu nek comme des bokkar inna allah la yaghfiru an yushraka bihi yalla amul nawle bu ko wutal nawle lu ko baal ndax kenn ci misal bu mul ci keureum soxna mu ñew te du jot mu fekk ci bir neegum ko wa inna la la yaghfiru an yushraka bi li fi nek lepp yalla ko fi def ni fi nek ñepp yalla leen fi indi kon bu jël nañ ko del fo waye nak waye ko ma du na dal ci man sha lu dul bokkare rek yalla neena lu bakkar mu reere man na ko baale mëna nga bi de yaat na lool waye dama na problème amna lu ci laxu te dama bëgg mu gëna leer ndax li man yesha wa ko ku ko neex ndax dana bokku ci nafa neex man na tu man na baal waye ñepp neex lay baal ndax dugg na ci katam lu mo فنزل الله قوله تعالى قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور من يقول وخال ما صلى الله عليه وسلم كان غي وخال من وخال ما عبادي ورملت يا عبادي يين سما جام يين نغوماي سين بور la tak alladina asrafu ni foye won sen bop ni nawet bi taw bañi ruuju ñu wutu ñu jiwu ñu bayyi ba mu taw ba nit ñi ba gerte yi di ami doom ñu ñew nak ne dañuy ji nawet ba ngi jeex ko bu do ji mu ne alladina asrafu ala anfusihim ñu tollu won waxam baane yi ndaw yi tollu won ci gor gor jox yalla sen borom joxon sen borom sen bop
Badem, bat tolu ci 4e âge. Romane 3e. Ndax 3e dessena da. Asrafu wa da afusi. Nelen la taqnatu min rahmatillah. Bu kenn genn xelam ci yamal yalla. Ndax inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Yalla nene bakkar yep lay baye. Innahu huwal ghafurur rahim. Yalla nene man kep. Man rek man tok ma jëgëlé may yërëm na ci yalla yalla jëgëlé wax yi xol bokk na nak duttu bi ubbe ko na ma ci dess dal ni waxu ñu ci nit dal ci to ñu ñep xam ngeen wax yi mom lam defoon lam rëyé na ko waye bi dugé ci l'islam ku nekk gis na la ci def Ousseyn ibn Abdul Kazzam mo doon jéma wote ak yonent té ron la ko tan ci ko souf yëkëti xéjam ba tam tamal ko ni bi ñu la doon nacc xol julit yu bare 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 waye tay itam dugal nacc xol julit yu bare bare kon bokk yi tour du wess bu kenn genn sa bopp ci sa yaa ci sa yër ma day borom ñepp xañ nañ lu lu maam lax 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 sa tok ci lu lu maam lu mu lax lax sa tok lu ma magat magat ma uuf ab seutam tay ko ni ko wa hadhihi tamratun min tamarati tawba فتوبوا قبل فوات الأوان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب قبل موته بنصف يوم تاب الله عليه نجد بور بور بس نجد فروي نجم يالا من ينتبه قول نمو جنك وحشي بدا عدوس جمعه لكو كنجو توب لم يكن بيتو xeyna defuñ lu ni tollu waye am na luñ ci def ke ko jéggalon mi ngi fi jogu fi nañ ko talal ko ta selal ko mu jéggal yenen sallallahu alayhi wasallam wax na ne yalla dana nangu tu bu nit ki dese won kenn walu bis ci dundam bu ci tuube yalla jéggal ko waqad ru ya ana abdul ahsan al bakhri radiyallahu anhu قال لي ألم أحبط الله عز وجل إبليس عليه اللعنة قال بعزتك وعظمتك إني لا أفارق ابن آدم حتى أفارق روحه جسد فقال رب تعالى وعزتي وعظمتي لا أحبب التوبة عن عبادي عن عبدي حتى يغادر بها حسن البصري رضي الله تعالى عنه تبنيت لمنه yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ba yalla wacce iblis mu yalla rabbu mi dafa wat ne yalla na ngi wat ci sa tet la ndax xam na yalla wa azamatika ak sa dayo doom adam bi du ma takkat liko mom ci tekkat de len fi ak rog geru ci yaram man ak nit duma ko may jamm fiir wax di genné ko ci yaram bi moy fiir gëw yalla dal li wa nako wa izzati wa azamati ma ngi lay watal ci ni ma toll ak sama taray dana ko mur mbala mu tuub muy tuub fiir nekkul di sukura ci ma tuubé ma ba kon am nañ assurance shaytané néna dana def li jiko bind né dana len defal li way bu nangu ké yaqal li wa ay wa ifo li yazidukum hadha alhadith amalan wa hadhihi alaya rabba يا وقال تعالى والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار
fiha wa ni'ma ajrul 'amilin bokki hadith bi jall akay yi ñuy wadi nañu yok bebeut ak kembe def ci ñu borom yalla ni wax ni walla ñeena ila fa'u fahisha ñi fi def luy leen ci rewo aw zalamu anfusuhum walla ñu toy seen bok bi seen digeenté ak seen borom lepp bi seen digeenté ak seen borom def nañu lool la nga mu wax ñu dox ba ci yag rek seen xel na yar ci seen borom ay yalla li ma jox ci tera ma di ko ñëfël ko te jéxagul lan mo fi jaar may yaq sama digënté ak yow wala may yaq sama digënté ak sama borom mu tok rek lu ko mëna kan xalaat bi fastaghfiru li dhunubihim ñu ñaan yalla mu jéggel leen seen bakkar woman yaghfiru dhunuba illa allah yalla neena bakkar kenn ko dindi ko yalla man nga dégg astaghfir muhammad amul mone ko ñama ajru amili ñi goor goor lu won ci aduna ko top seen borom yebale fayé ka baax ñi goor goor lu ko top seen borom ci aduna bu joté seen salaire xamné liggéey nañ ko am fay ko no rabbala wa tubu fi kulli waqtin wa la takunu musrina ala dhunub rabbana taqabbal minna innaka antas samiul الحمد لله الوهاب الغفار الستار والصلاه والسلام على اكرم الخلق خلقا وخلقا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد ينبغي للمسلم ان يحاسب نفسه في الدنيا قبل ان يحاسب في الاخره لان حساب الدنيا ايسر من حساب الاخره وحفظ اللسان في الدنيا أيسر من ندامة الآخرة ما نسم في الله مين مي تبطع الغفار مي بالي تبلوك والبوت دفن الله السبتار ميل النبل لك دفن بنيك يبري خمد ما نقول كيف نتبه ci li yalla bind gëm ci tukki tam na ginnaw lool jaar na ci julit bu nekk am yu hasbu nafsahu mu réglé bopam fi ci aduna bala muy dem alakhirah ñu koy réglé liggéey kat bu muus fi ci aduna su xeyee ba ubbi place liggéey gaay bu dem jaay kat ci misal ma ngay lu ñëw rek ma ngay bind li ñëw ma ngay bind rek su jant sot soye bala ñi bi wacc ay rudo xol bilan tay dox na wala do ya ya ku nek manam ku ku liggé ku nek ku yëgatu ku nek rek war nga def li ndax lan limay def ak dara ci war dara nek ndax nit war na yëgatu ci lu dara nek ku am xel mu ne na nit ki war na goor goor régler bopam fi ci aduna bala dem alakhirah yalla di ko régler ndax régler aduna gëna yomb régler allah war na goor goor ci tiyé lamina fi jamm bala dem alakhirah di reccu ya lay tani kuntu turaba amu ñu ko Ya waylata laytani lam attaqi fulanan khalila laqad adallani 'an dhikri ba'da izja'ani amna bo xamanteni ki allah rek dana man ne suma yegul rek yalla def ma souf
nous avons un dossier. Amna ci ñoo xamanteni bi mission yaronte bi sallallahu alayhi wasallam aksi won na ci ñoom sheytaane dox seen digënté ba jëriñoo wu ñu né ay waay bu dem bu doon tay diw programme am duma ko gis bu dem bu doon tay pro am waay taade diw duma ko xor ndax bama ko xolé ci la am retard ba li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bi ko li nga joxoon pour ñu jox ñuko aw ba chance fuyete ko ba jëri ci jëri المؤمن يقل كلامه ويكثر عمله والمنافق يكثر الكلام ويقل العمل وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خمس لا تكون إلا في المنافق الفقه في الدين والبرع باللسان والتبسم في الوجه والنور في القلب والمودة في المسلمين. أبدي لك sur ni le programme am ba pare amatul minute bu muy fer da am ñu tuddi yew wala ñoo xamanteni dañ leen di yeeyo bi leen hôpital yow nga tudd yew yëngal ci yëpp mu nam nga dama dékki do wala ma tardé catastrophe waro wona tudd di nelaw bo bo joge li def ci sa temps bo ci nekké tardé nga def mo julli suma dékké suma jullé damay tardé tak say dal gën ko xam li xew yaron sallallahu alayhi wasallam néna juromi na fekk lu ko yalla ñu yalla mu ne na fekk lu xam ci na fekk du xam ci man na xam aduna bi nak politique rew bu nek teori bu nek man la ko débattre waye boko la jé dina ko mune nafet du respecte man la mi dem comme le day melni rek la yalla xam day tax du mbokk jëm ci du sam de respecte kanko sallallahu alayhi wasallam neena nafet du meuna réel bu baax du ubbi kanam ak bu baax nafet xolam du am leer nafet du am bu ciofeel ci julit yalla yalla musa nafet wa qala luqman al-hakim annahu qala li ibnihi ya bunayya man yas'al su'a lam yasir do fexé bobu nga and ak ñu bon ñi ndax ko and ak ko bon mu wala la ci bonam do bo and ak ko bon mëna ko woman woman ya do ko mat kala suuga yutta do ko xale fi ngay dugg ak fi ngay jël ku dem ci bari ñu tuba la sanga nangam na mo wuur buntu baar ba mom buntu fekk nga tek sa chaise do yoro sax kurs du la ci musa mu ne kon moy tul dem fo xamanteni fi da nga fa yaq sa dem wa man la yamliku lisanahu mu ne ko to ku mu tuti la min rek da ko rek mu tax mu ne wazinil kalam ko rob xam ko mu ne wazinil kalam idha nadata wala tabur tarata fi kulli nadiyat tan mu ne bala nga wax xalat ko seng ko segat ko soko genn mu ne su bu nek rek fo tolu di mbek mbek mu ne da nga wax wax ba lu ma indi fi lu ma indi fi mu ne bari na ño xamanteni wax yu bari len ko yob ay lo li ko ka ahlul khair yaqtubu ba'dhum ila ba'd salat kalimat ñu baax ni da ne bindeenti
li rek li da wax mune ko gor gorlu ci sa aduna sa alakhirah ba mune yalla tiyel la sa aduna ku bëgg mo dajje ak yalla mu dox mune yalla doxal la sa aduna ñaarel bi ko rakatal sa digënté ak sa borom yalla rakatal sa digënté ak nit ñettel bi mune ko ku fexé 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 bu sa biir sel la yalla defal la sa nit ku gor gor ba sa pas pas sel sa xol la dara bu ci joggé jëm ci nit ñi lu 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 baax mune yalla da la rafetal sa nit ci kanam nit ñi bañ sopp jalan ko yalla wa alamu ayyuhal ikhwa idha arada allah halaka rajulin halaka imrin aqabahu bi thalathati ashiya يرزقه العلم ويمنعه من عمل العلماء دنج وخني يالا بو ناري فرح الله نيت دا نال لن نتو نيت كو ام خام خام تيو جيفي ني بروم خام خام يي جيفي خام با بري دو كو جيفي ام نيو خام ньо خامتيني مي لا خام دا جاتيك سين تانك دي نكو جيفي موك ñaarel ba yarzuquhu suhbatal salihin wa yamna'uhum an ma'rifati faqut dana am ño xamanteni bi yalla dana len natto ñu am ñu bax ñu tuddu ci seen biir waye ñu xeb len ñu def fop be dafa am ñu am may xam xam jëddewul ko bi mo xamanteni mi ño xamé da leena may ñu and ak ñu fañu dundu rew ma ñu nekk wala dekk ba ñu nekk wala koñ ba ñu nekk wala quartier ba ñu baaxal nga fa waye ñu xéerlé ñettal bu moy yalla ko bind nga mëna top yalla bo pare ñu bañu sel yalla may la do mëna jëf lim la sant ba pare amok bu yiw dañu ko ci lañuy sukkandiku ba mëna nangul ki jëf li muy jëf jëf ju sell wax ju yiw ci la yàlla jaarale nit ki ba defaral ko ay mbiram ci la koy sécuriser ba du ñàkk naa fekk ba li nga xamanteni bi limu jottona def ci lu baax ngistal na ko ci rabbana atmim lana nurana waghfir jaraimana taqdi hawajana ya wasi'ar rahim ila salatil rahim